bismillah asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen waa Touba Valencia ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziyaara di leen balu àq di rafetluwaat jataay bi wax dëgg yàlla te xam ne liggéey bi moom nii rek lay war a demee tey nag ñu amoon fi nag tey bande annonce ba nga xam ne moom la ñu war a def li nga xam ne moo jëm ci màggal Touba. léegi nag du ñu def lenn du dañuy jox sëñ ma xujja mi nga xam ne moo koy ubbi bu ko defee ñu teg ci jëwriñ am di doog ci teg yeneen jëwriñ yi nga xam ne kenn ku nekk da nga am bànqaas ci liggéey bi dara nag waralu ko nag lu dul waajtaayu màggal Touba kon bisimilah sëñ ma xujja. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبب قيبتي أن الله أراد أن أنال منه جاهه وأن أكون سافعا لقومي وأن أكون خادما في دومي بركة برم توبا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi tey ñoo ngi fii ci kër si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ci dëkk bu ñuy wax Valence ci réew mu ñuy wax Espagne su ngeen gisee jataay bii nag ngeen xam ne noo ngi waaj bis bu rëy xew-xew bu rëy ci lislaam rawatina ci yoonu murit mu di lan mu di bisub màggalu Tuuba bis bi nga xam ne ci la si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul waxoon ne képp koo xam ne sama mbég sa mbég la fépp la fekkate ci kaw suuf nang ma ci sant yàlla nang ma ci sant la yàlla sunu borom subhanahu wa taala ca berndeel ci li tàmbalee ci ginaar ba ci giléem kon tey dañoo daje fii ngir woote màggal googu nongo ci woo nag mboolem jullit yépp rawatina taalibe yi Seexul Xaadim yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Touba Valencia ñu xam ne màggal gi mi ngi dajoog le 13 août insha allahu rabbi ñu fas ko yéene amale fee ca Touba fee ca Alfafar bu ko defee ñu wax ñépp ñu waajal ko kon bala ñuy guddal danañ jox ñi nga xam ne ñooy responsable yi fi nekk muy Serigne Askarim ak Serigne Bara Ndiaye ñoom ñi nga xam ne ñoo yor wàllum organisation ak Serigne Ali Diop mi nga xam ne moo yor wàllum transport ak waa Ahlu Finance Baye Mbacke Seeg ak Serigne Khadim Ndiaye ñi ngi fi ak Serigne Alsane Niang bokk ci jëwriñu Baye Fall yi kon xam naa bala ñuy guddal ak Serigne Cheikh Mbacke Touré mi nga xam ne moo yor wàllum audiovisuel ak jëwriñu culture di Serigne Modou Dieng kon kàddu yi jëwriñ yooyu ñoo ko war a yëkkati bala ñuy guddal dañuy jox jëwriñ ji muy Serigne Amdou Diop bu ko defee mu yëkkati kàddoom woo taalibe yi Serigne Touba yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Valencia ak jullit yépp bu nee jullit yi nag suñ mbokki bopp yi nga xam ne mooy waa kër Alxaaji Malick Sy ak waa kër maam Ibrahima Niass ak waa kër Laayeen bàyyiwun kenn rek képp ku dib jullit daal noo ngi lay woo ci bis bii nga xam ne bisub mbégte la rawatina nag taalibe Serigne Touba Xaadim Rasul yi fi nekk kon Serigne Amdi bismillah barke borom Touba asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi siyaar bu baax mbokki taalibe yi xam naa ni ko suñ mu ko ja waxee rek muy wooteeg màggalu Serigne Touba gi ñu xam ni bis la boo xamante ni bis la bu yoonu murit yëpp fonk tey nag kenn ku ne xam ne tey mooy premier safar nag su teroo nag day mel ni murit yi moom seen yaram day tàng kon ñoo ngi soññ mbooleem képp koo xam da nga nekk fii si Valencia muy màggalu Sëñ Tuubaa nga xam ni ren dañ koo fas yéene génne def ko si barab kon ñoo ngi soññ képp koo xam yaa ngi si daara ji wala képp koo xam yaa ngi dégg suñu kàddu ñoo ngi lay soññ si màggal googu ci taxawaay si fànn gu nekk nag muy si addiye ji ak ci liggéey bi ndax bis la boo xam ni Sëñ Tuubaa sunu borom moo ko terale kon ñoo ngi soññ képp koo xamante ni bis bi ñor na la nga taxaw si bis boobu ndax bis la boo xamante kat njëkkante ak yiw la ndax Sëñ Tuubaa mi nga xamante ni kat moom la ñuy defal bis boobu defal na si boromam loo xamante ni moom mën naa ni bët mënu koo teg bët
kon kenn ku si nekk nag góor-góorlu kéemtalaay kàttanam lépp lu mu si mën ak lu mu si mënul mu def ko, ndax boo si defee loo mën sëriñ Tuubaa dina la fay loo mënul, waaye soo si defee loo mënul sëriñ Tuubaa dina la fay loo jomm. te dañuy dégg ñu ne sëñ Saal daan na wax ni ñaar suñuy dendee, ñaari kër suñu dendee, kii di ko fonk te kii du ko fonk, ki koy fonk saa su ne day gis li muy jiitoo ki ko dul fonk. kon màggal gi ñun ñëpp si lañu rawantee nag, bu ñu rawante nag du wàllum ko wala àdduna waaye si lépp nag. kon ak murit moom waruñoo dugg ci màggal gi, waruñu dugg ci weeru safar bi nga siy deltu ginnaaw, nga siy deltu ginnaaw. sëñ Tuubaa kat ndax waxoon naa ko benn bis, nee naa góor soo ma sa gis mu dee si barab teraanga moo ko fa rey, ndax sa moromu doomu aadama dong su la defalee teraanga da nga naan kii de maa ngi ñaan yàlla fekk bisam ba teraanga ji ma defal ma fay ko ko. te ñun de sëñ Tuubaa defal nañu loo xamante ni kenn ku si nekk mbindeef mosula koo defal. kon teraanga yi ñu mën a fay sëñ Tuubaa mooy santale ko yàlla suñu borom, ndax moom nee na lot na si sant yàlla suñu borom si lii mu ko defal nii. kon nag nañu waaj nga xam ne bis bi ñëw na. kon ñoo ngi woo ñëpp, képp koo xam yaa ngi Valencia waaye yaa ngi si Espagne gi yëpp dafa séene màggal si fii, ñoo ngi lay woo. jërë ngeen jëf barke borom Tuubaa. jërëjëf sëñ Makhoudia, jërëjëf sëñ Amdi Diop. kon noonu la ñuy woyle liggéey bi rek jox sëñ As Karim bi nga xam ne moo jiitee wàllu waañ wi. kon bisimilah sëñ As. bisimilah rahmaani rahim barke borom Touba. di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk taalibe yi. noo ngi siyaare ñëpp te di leen joxaat seen wàccuwaay. tey fas yéene yëkkati sunuy kàddu jëmbale ko ci mbokk taalibe yi nga xam ne nii ñoom lañ àndal liggéey bi, muy wàllum organisation bi. te sunu jëwriñ sëñ Baara Njaay jiite ko, ñu toftal ma ci ginnaaw. ren sunu borom daa dogal ne maanaam day xaw a sori daal moom. sunu borom dogal ñu jiitu ci liggéey boobu noonu. li ñuy def nag mooy soññ mbokku taalibe yi ñi nga xam ne nii ñoom lañ seexal liggéey bi muy ahlu xidma, di leen ci woo, di leen wax ne màggal sunu côté ñun fi ñu nekk moo ëpp solo ci màggal bi muy xidma, wàllum organisation. ñu ngi nag ñaan ci mbokku taalibe yi, ñu ngi leen di tàllal loxo di woo képp ka nga xamante nii maanaam yaa ngi ci dëkk bi te di Baay Faal nga ñëw jàpp ci liggéey bi. tàllal nañ loxo, ubbil nañ ñëpp bunt yi, ndax dañoo bëgg màggal gi faw xa daal. kon nag fépp fu waaye nekk ci biir Valencia te di murit rawatina nga di Baay Faal, ñu ngi lay woo ci liggéey bi nga xamante ni sëriñ bi ñun la dogal ñu jiitu si. maanaam dañ cee jiitu rek waaye ñun ñëpp a bokk liggéey bi. kon nag ñu ngi woo ñëpp nag fépp fu ci waaye mën a jàpp ci liggéey bi ubbil nañ la buntu yi, ngir maanaam organisation dafa yaatu, muy ci waañ bi muy ci saal ba, maanaam ci côté yëpp rek soxlaa nañ fa mbooloo. ndax màggal gi yàlla dafa dogal suñu am di wax na ko léegi dañ koo génne, te fii mooy waañ bi fee mooy màggal gi. kon loolu maanaam liggéey la laaj, te maanaam liggéey boobu li koy doxal mooy mbooloo. moo tax ñuy yelwaan ci mbokku taalibe yi rek fépp fu si waaye mën a jàpp ci liggéey bi, maanaam ñu ngi lay tàllal loxo nga ñëw jàpp ci liggéey bi. beneen bi ñu ci dolli mooy dañuy wax ne liggéey bi du jouru màggal gi lañ koy tàmbali. bëgg nañ maanaam altine la liggéey bi di tàmbali fii ci kër sëñ Tuubaa gi. képp ku ko mën maanaam ñu ngi lay ñaan ci altine boobu, comme maanaam àllarba la màggal, altine lañ bëgg a tàmbali liggéey bi ba ca talaata ja ba bés ba nu yegg ca màggal ba après màggal képp ku ko suñ borom mën loo nag maanaam ñu ngi lay dagaan maanaam nga teew fi daal. waaw noonu daal lañ ko doon bëggee, te nu ngi ñaan nag sunu borom yóbbu ñu ci rek jàmm, maanaam ñu am ci lu kawe njort. yàlla na nu sëriñ bi defal tawféex ban fekkee màggal geeg jàmm, te sëriñ bi defal na ci ndam barke borom Tuubaa. jëf sëñ As, kàddu yi am na solo. kon nag ñun ñëpp nañ ko déggandoo noonu te xam ne liggéey bi daa yaatu, te ku wax organisation wax mbooloo bu bari. kon nag na ci ñëpp jàpp ngir jëm sëñ Tuubaa, ndax liggéey bi
du liggéey kenn ku nekk sa bopp ngay defal ndax bu ñuy fay kenn ku nekk yow la ñuy fay kon nag nañ ci gën a góor baax kon du ñu guddal kàddu yi dañuy jox suñu Alsaan Ñang mu wax ci turu Baye Fall yi. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw ñu ngi ziar bokk taalibe yëpp di jégaluwaat bu baax a baax si kàddu yi maanaam li As wax rek foofu la ñuy sof suñuy kàddu ndax màggal gi ku ne xam na maanaam njariñ li si nekk waaw te mbokk taalibe yi nga xamante ne moom la ñu yàlla booleel liggéey bi muy Baay Faal yi maanaam liggéey bi dafa toll fa nga xamante ni dafa am lu mu laaj muy yar ak teggin waaw ñu ngi si soññu Baay Faal yëpp te ñu xam ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa moom maanaam du ay caaxaan bu ñuy ñëw ñu indaale yar indaale teggin maanaam jëwrin lu ñu wax rek ñu topp tànk yooyu te xam ne moom la yàlla jiital ci liggéey bi nag moom waaw ñun ñu ngi ci te lépp li nga xamante ni mën nañ ko ci jàppee danañ ko ci jàppee muy suñu doole di suñu xewal di lépp lu nga xamante ni mën nañ ko te mën ko see def ñu ngi fii te ki nga xamante ni moom maanaam bum ñu ci yërëm waaw ki nga xam ne mooy soññe nañu wax fu ñuy jaar rek ñu jaar fa ànd ak yéen liggéey bi di ñaan sëriñ bi defal ñu ci ndam lépp luy ngërëm ci màggal gi te ay tawféex ñu daje ko moom waaw di jégaluwaat bu baax ci kàddu yi waaw di santaat bu baax a baax di ziar ku luxum rek jaa ngeen jëf. jërëjëf ku baax ñu ngi lay sant bu baax ci kàddu yi kon dañuy jox waa transport rek te Serigne Amdi Diop Serigne Edu Diop jiite ko moom tam bu ko defee mu wax liggéey bi nan la koy defee moom itamit. aouzu billahi mina sheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokku jullit yi mbokku taalibe yi ñu ngi nuyu képp ku fi nekk ci turam ak santam te ñaanal jàmm la ñaanal salaam bis bi nga xam ne nag bisu xaadim rasul la ni ci jubloo yàlla nañ ci yàlla may ñu egg ci jàmm tàmbale ko bismillahi rahmaani rahim eggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin fas yéene nag liggéeyal sëriñ Tuubaa liggéeyal suñu bopp kii nag liggéey bi nag tey jii dafa gën a yaatu toll na foo xamante ni nag xajatul sax ci kër sëñ bi bala ñu koy génnee di ko yóbbu yàlla nañu yàlla may déwén ak jàmm ñu am kër sëñ Touba goo xamante ne kii suñu kër bopp lay doon egg dugg ubbi taal ay reconditionnement yi màggal te yaat ni bi waat incha allahu rabbi man nag lañ teg ci wàllu transport bi nee nañ lépp loo xamante ni bii wàllu transport la tegu nañ ko sama mbagg mag alsaan incha allah fas yéene nañ ko doxalee népp li nga xam ne noonu la ko waa kër sëñ bi soxlaa ay ndaw lañu rek di liggéeyal sëñ bi nag képp ku xamante ni bii ñaan nañ la te nga nekk ci kër sëñ bi am fourgonnette boo xamante ni bii disponible na ñaan nañ la ñetti fandu màggal googu su fekkente ni bii dina mën a nekk nga aal ñu ko soo ko mënee dawal xayrul soo ko mënul dawal boo ñëwee ñun dañu wut chauffeur bu ko mën a dawal sooba yàlla yonte bi ku ci am oto bu ndawit boo xamante ni bii soxlawoo ko ñetti fan yooyu soxla nañ ko màggal gi nag du fii Alpha Far la waaw complejo deportivo de Alpha Far bi jàkkaarloog Guardia Civil bi waaw nekk calle Emmanuel waaw kon nag ñëpp xam nañ ko koo xam ni kii da ngaa bëgg màggal boo jógee sa kër na nga jubali bérébu màggalukaay ba du fii la ñuy ñëw ñi ñëw fii mooy ñi nga xamante ni bii ku yàlla jógeloo Alicante wala Castellón nga ñëw xamoo fu màggal nga dekk boo ñëwee fii daañu la yóbbu ci oto yu ndaw yi nga dem màggal yi waaw képp ku xam ne kii nag bëgg ngaa jàpp ci liggéey bi nga volonté wu ñëw ci lañuy yóbbu lekk yi ci lañuy yóbbu bagage yi ci lañuy ndugg ci lañuy def lépp incha allahu rabbi kon nag loolu mooy li nga xamante ni bi moom la ñuy jëkk a doxale ci liggéey bi di sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leen ñaanal jàmm ak salaam sakumulaahu xayran jërëjëf sëñ Amdi suñu Edu ñu ngi lay ziar bu baax a baax comme noonu nga ko waxee rek kon nag képp ka nga xam ne rek yor na daamar ñu ngi koy sàkku ngir jëmmi sëñ Tuubaa mu ñëw jàpp ci liggéey bi kon bu ko defee dañuy jox sëñ Modou Dieng moom mi wax ci wàllu kilt bismillah sëñ Modou bismillah xarajtu yowma sabti saamina asar li xidmati almuxtaari fi zahri safar mbokk yi
bayit yooyu buñ ko déggee ñun ñëpp te suñ xel dana dem ci bis bu màgg boobu ci bis bu tedd boobu nga xam ne mooy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar di bisub gaawo bi sëriñ bi xëy woon Mbàkke Baari ngir war a liggéeyal boromam tabaraka wa taala muy bis boo xam ne lépp lu mu am rek ci bis boobu la ko amee mbokk yi noo ngi soññ lépp lu aju ci wàllu culte gàttandoo bis bi ak téere borom bi tabaraka wa taala mooy njàngum alquran tàmbale nañ ko nag ak ñaar fukki kaamil ak juróom-ñett di ko tàmbalee di ko safare fas yéene jëm ca bis ba su bis ba it ñu gën a góorgóorlu bu baax dundal bis ba ci njàngum alquran ci taxawaay yu am solo waaye njàngum xasida comme ni ko sëriñ bi radiyallahu anhu taala digalee kon ñoo ngi leen di soññ bu baax di ci woo képp koo xam ne rek yaa ngi ci biir Valencia rek ak li ko wër ñoo ngi la ciy woo di wax ne bis bu màgg la bis bu tedd la boo xam ne sëriñ bi radiyallahu anhu moo sàkku ci mboolem képp koo xam ne mbégam sa mbég la rek nee na bis bi su ñëwee nag ma ci santale sa borom tabaraka wa taala kon ñu gën cee sóobu bu baax a baax gën koo bàyyi xel bu baax a baax fa tabarakallahu du nu guddal ñu wax ne daal bis bi daal mooy sunu bis nun ñi nga xam ne ñoo aju ci borom Tuuba radiyallahu anhu nanu xam ne bis bi mooy sunu bis lépp lu ñu am ci bis bi lañ ko amee kon nañ ko gën a fonkaat bu baax gën koo bàyyi xel bu baax a baax ni ko as Seex Saalih Mbàkke radiyallahu anhu daan waxee ne bis la boo xam ne day ko ko fonk da nga gën a ka ko fonkut lu baree bari fa tabaarakallaahu ca noonu mu ko waxee kon ñu gën ko bàyyi xel bu baax a baax di wax yàlla na suñu borom yóbbu ak jàmm te ñu dundal ko ni ko sëriñ bi bëggee te mooy taasimahu bi sunnati yaquduna lil jannati yàlla ñu ko suñu borom defal wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. sëñ Modou kàddu yi am na solo kon dañuy jox waa audiovisuel sëñ Mbàkke jiite ko moom tam bu ko defee mu yëkkati ci ay kàddu. salaamaaleykum ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp ñu siyaare ñëpp rek di jël kàddu ci waa audiovisuel leen sant bu baax ci li jàll yëpp ak seen taxawaay depuis ci koor bi ba léegi xam naa bi kii bi teroo ba léegi gis nañ seen liggéey ci affiche yeeg ci batsi yeeg ak ci taxawaay bi yëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax di wax maanaam ñoom ñëpp soxla leen ca màggal ga 8h pile na leen fekk ca saal ba ku mel ne sëñ Seex laax gisuma ko fi bu gisee kii bi ñu ngi ko ciy woo ci bis bi ak Masamba ak yéen ñëpp rek nekk foofu maam taxawaay bi ci koor gi ba léegi rek ñu ngeen ci sant bu baax ni nga xam ne ni ngeen ko taxawoon ci weeru koor gi màggal gi rawatina màggal gi comme màggal gi mooy bisu Serigne Touba te bis boo xam si Serigne bi dafa daj lu méttee métt doog ceeg yi kon képp ku ci ñëw ci bis boobu nga xam ne dangaa ñëw ngir liggéeyal Serigne bi nga ñëw ci ak pas-pas ak teel a ñëw ak lépp loo xam si sant nañ la ko ci liggéey bi fañ la wax nga yem ko fa te li gën a kii ci mbooloo maam nit ku nekk rek bu jëlee lam yam caram kii rek liggéey bi day dox képp koo xam ne mi ngi ci mbooloo mi te man cee jàpp ci bis ba am na yoo xam si dañ ko soxla ci ay kii ndax néew na te bisu màggal gi day nekk liggéey bu bëree bëri koo xam ne xaw naa kii tuuti te man cee jàpp it ñu ngi koy kii mu kii mu bu feeñoo it bañ xam ne lii mën na ko ci bis boobu soxla nañ ci loolu li ñuy wax mooy mbooloo mi rek dañuy sàkku bis bi bu ñuy ñëw ci toogaay bi ak colin bi ndax buñ maanaam toogaay bi ak colin bi bu muritee rek maanaam dañuy gën a yombal suñu liggéey ndax audiovisuel moom liggéeyam pour mu yomb maanaam bu affaire bi organisé wu rek day yomb ci ñun waaye bu fekkee ku nekk day toog wala sole nu ko neex day xaw a jafe ci ñun loolu rek dañuy kii te lii day nekk image yoo xam ne day des ba faaw maa bu ko see dugg fii dootu ci génnati loolu rek la ñuy wax képp ku fay ñëw ñu ngi sàkku ca jataay ba na sol loo xam si lu yiwe ak bu ñëwee mu toog toogaayu murit ñu ngi leen jaajëfal bu baax di sant ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu jërëjëf sëñ Cheikh Mbacke Touré ñu ngi lay sant bu baax ci taxawaay bi fi may commencé nag mooy ci ñu ngi ci nekk ci wàccaay màggal ba léegi waaye nag nañu xam ne dañoo taxoon fii ñun ñëpp ñu topp bi aw sas lu jëm ci màggal gi kon nag rikk waaye nañ leen ci gën a góorgóorlu baax a baax ndax kat li ñu soxla kat daa bari lool kon nag dañ leen ci gën a jaayantewaat bu baax a baax ndax màggal gi kat lu ci waaye def sa bopp nga ko defal comme ni ma ko waxee léegi rek ba léegi bu ñuy fay kenn ku nekk da nga ne man de bu ma yëgoon la ma ci defoon ma defoon duubal bi nañuy roy ci mag ñi seen dara mu sa fekkee wooteb Sëriñ Tuubaa lu Sëriñ Tuubaa mu sa bëgg rek ñu nga ca
benn mag dana musa wax ne ma joxe de taxut a ñàkk ndax bu joxe doon tax a ñàkk kon ku woote du toom karaw kon nag rikk waay na leen jaayante ci addee ji ndax addee ji kat moo mun a taaral màggal gi moo mun a jagal màggal gi am nañu volonté nag liggéey baa ngi fi bari na lool waaye liggéey bi la cay jiitu mooy koom mi kon nag nañ ci gën a jaayante baax a baax ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax kon dañuy jox kàddu gi Baye Mbàkke moom tamit mu soññe ci ñu doog a jox mu xujja mu tëj jotaay bi. auzubillahi mina sheytaani rajim bisimillahi rahmaani rahim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu noo ngi leen di nuyu nuyóob taalube ak moroomi taalubeem nuyóob jullit ak moroomi jullitam te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu di nuyu nag kilifa yi nga xam ne yàlla dogal nañu teew fi te fekk jataay bi mu mel ni ñoom lu ñu fi wax sax ñoom lañ ko waxal ndax bis bi seen bisa kàddu gi ñoo ko moom muy sëñ Amat Mbàkke me ak sëtu maam Cheikh Mbay be ak sëñ Bamba Njaay ak magi taalibe yi fi teew yépp ak jullit yi fi teew yépp ak taalibe yi fi teew yépp noo ngi leen di nuyu di leen siyaare di soññ suñu bopp te di leen soññi ci ñi nga xam ne ñoo fi jëkk jaar niñ ko waxee rek mooy màggal gi moom yomb naa woote ndax taalibe yi kenn ku nekk xam nga lan mooy màggal te itam am na ñooñ dañ cee sawar lool itam màggal bu egsee taalibe yi dañuy cukkurmuut dañuy sawar kenn ku ne loo ci def da ngay def sa bopp nga ko defal gis ngeen fi mu nekk nii foo boo déggoo rajo yi ak télé yi fépp ñi ngay wax nañ màggal gi daal sëñ bi moo soññi boppam yomb naa jagal ndax dafa yomba soññee itam ndax sëñ Saliou dégg naa ne waxoon na ni dañoo defee ni màggal gi daa naqaree jagal waaye bis ñuy woote yëpp màggal gi ci gën a neex a jagal ndax nee na li tax màggal gi neex a jagal nee na kenn ku ne di nga fexe sa kër jag te bu kër yëpp jagee rek màggal gi jag loolu sëñ Saliou loolu la waxoon kon nag nu itam lii nga xam ni mooy jagal suñu màggal gii mooy nii ñu ko waxee muy koom moomu nag li ko mën a indi mooy taalibe yi rek kenn ku nekk loo ci joxe defe ni sa boo defee ni yow rek yaa ko war a joxe bu ko defee nu góorgóorlu ci baax ci sas wooyu ñu tobbi woon 1150 euros yi lu ci waaye mën nga def ko ci ku ko mën a yokkit nga yokk ko ku ko mënul it nga def la nga mën nag ndax yàlla tegul kenn lu mu mënul sëñ Tuubaa itam tegul kenn lu mu mënul waaye nag sëñ Tuubaa moom kenn du nattable ni lu ko waaye jëfal sa bopp nga ko jëfal te bu la fayee di nga xam ni fay na la waaw loolu moom benn taalibe gaa taalibe ko xel ñépp a ko xam rawati nag màggal gii nag kon nag nañ ci góorgóorlu bu baax a baax te ñaan yàlla yóbbu nu ci ak jàmm nag nu dugg ci bisimillahi rahmaani rahim eggale ko ci alhamdulilahi rabil alamin te lépp luñ fi jëf saa borom yàlla fulal ni ko nangul nu ko defal nu ko nu fekk ay màggal yu bari màggal nag màggal yal na ko fekke bu baax a baax te ñuy ñaan itam taalibe yi nag saa borom yàlla defal dolli leen ay xéewal nag ndax maanaam xéewal moo mën a tax a jëf ndax léegi yoon wi moom xam ngeen ni la ko sos mooy jëfal mu jëf bàyyil mu bàyyi te loolu la ko mën a maye mooy saa borom yàlla may noo xéewal ba buñ nee jëf leen rek kenn ku ne am loo mën a jëfee kon noo ngi ñaan saa borom yàlla dolli suñuy xéewal bu baax a baax dolli suñu mucc dolli suñu wér-gu-yaram ba lépp loo xam ne nii yéene nañ ko ci liggéeyal sëriñ bi defal nu kartan bañ man loola noo ngi ñaan nag saa borom yàlla xiir nu ci yoonu sëñ bi lépp lu na dox suñu dëgganteeg sëñ Tuubaa yàlla na sëñ Tuubaa dox suñu dëgganteeg loola kon nag kàddu yi du gudd ndax ñi fi jiitu li ñu waroon a wax lépp wax nañ ko asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf Baye Mbacke ñu ngi rafetlu kàddu bu baax ndax lii moo tax ñu naan mag mot naa bàyyi ci mu réew saa suñu wëlbati ko geesu gis leen suñu xel day gën a dal suñu yaakaar gën a dëgër kon nag dañ leen di ñaanal fanu gudd bu ànd ak wér-gu-yaram ba ngeen mun ñoo gunge ci liggéey sëñ Tuubaa bi ndax dañ ne ndawi kese lu ñu song de mun nañ ko daan waane ba lañ ko daan de dinañ sonn waane mag yi kese tamit mënuñoo dem bàyyi ay ndaw waaye ndaw itam mënuñoo dem bàyyi mag ñi kon nag ñu ngi leen di sant bu baax Baye Mbacke yaag mag ñi fi nekk yépp di ko jaarale sa tur yow mii nga xam ne yaa ñu fi nekkal kon sëñ Mbacke Touré dafa am lu mu ci bëgg a jàllal bu ko defee ñu jox mu xujja kon mbokki jullit yi mbokki taalibe yi looloo waraloon jataay bi mooy woote bisub Sayxul Xaddim bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa amut lu dul bis boobu wax na ne lépp lu ko sun borom subhaanahu wa taala may waxtu bis bi dellu see da ko koy fulal moo taxoon mu ne képp koo xam ne
sama mbég sa mbég la fu mu la fekk tey ci kaw suuf nag ma ci sant yàlla sun borom subhanahu wa taala kon murit nañ xam ne ñun amuñu bis bu gën a màgg bisub sayxul xadim ku ne xam ne nag bu ne bisub màggal mooy bisub bernde li tàmbalee ci ginaar ba ci giléem bisub bernde la na ko sëñ Moustapha Sali waxoon bisub feet la loolu mooy bisub feetug murit yi ndax bu dul kon ak dem bi kon wolof nasaraan te kon billaahi ñëpp dem niiraan kon bis bii ñuy waajal na ngeen xam ne moonu may jàmm ban mën a toog fii tey di wax bis bii ngeen mës a dégg lu Sëriñ Tuubaa di sàkku ci ab jullit rawatina jullit yépp ndax li ko ci sun borom subhanahu wa taala defal wax na ne cantug boppam doyu ko ci tax mu sàkku ci jullit yépp ñu ko ciy santale yàlla sun borom subhanahu wa taala ñu wax nag ci kàddu finance ñu wax ne donga bu ci nekk 150 euros lañ la sas waxoon nañ leen ne benn murit boo xam da nga rëcc tey ci màggal gi 150 euros yooyu du am insha allahu rabbi kon na ngeen xam ne ku ko joxe wutoon na nga xam ne da nga ko joxe màggal gi dañoo fas yéene mu doon màggal gu jag ndax dem nañ ba mënatuñ koo màggal ci kër Sëñ Tuubaa gi ndax mbooloo mu bëri dañoo dem luy ji ab saal kon nag la cay dem lépp yéen murit yi yéen a koy joxe 35000 euros bi ñu defee bilan bi diggante xéewal yi ak li jëm ci màggal gi 35000 euros la war a doon te 35000 euros yi amul ñenn ñu koy joxe ñu dul yéen taalibe Sëñ Tuubaa yi nekk Valencia kon nag na ngeen xam ne képp koo xam ne saw sas mat na alhamdulilah rabbil alamin boo ca mënee dollil waaye képp koo xam ne saw sas matut na nga xam ne sa yitte moo war a doon màggal gi duñ bàyyi benn murit nag di fi yor téléphone 200 euros te saw sas masut loolu moom duñ ko nangul benn murit bis bii nan xam ne lu ñu am bis bee lu ñu am bis bee te bis bii li ci sëriñ Saali waxoon sëñ am di wax ko loolu lañ leen di fàttaliwaat képp ku ci def dalay yokk te ku ko màggal am nga yoolub aj am nga yoolub xumra kon nag wàllum addi yi ñoo ngi ciy soññ donga yépp fépp fu ab taalibe nekk waxuma sax Espagne waaye ab taalibe fu mu mën a nekk te mën a dugal barkeeloom insha allahu rabbi audiovisuel dana dugal numéro compte kër Sëñ Tuubaa gi ak ay numéro bisum yoo xam ne képp ku ci bëgg a barkeelu ak foo mën a nekk ci àdduna da nga ca mën a def sa addiya waaye yéen ñi nga xam ne moom yéen na ci dëkk bi moom na ngeen xam ne commission finance def na taxawaay bu mat sëkk ci taalibe par taalibe kenn par kenn ku nekk la nga joxe bind nañ ko te ku matul dana bu jaree ñu fekk la ba sa kër dana la fekk sa kër loolu moom na ko murit yëpp bàyyi xel te sun bakkan lañ ci teg loolu na leer maam murit bépp bu fi nekk ndax lu tax teguñu ko ci bakkan kese de dañoo xam ne ku ci jëf wallaahi asim da nga yokk te yokk rek lañ leen mën a yéene loolu doo nga tax waaye du force dañoo xam ne murit buñ forcé ba nga jël sa addiya def ko ci bisub Sëñ Tuubaa bii sag yokkute la ba ilaa yawmi diini te dañoo bëgg ngeen yokk te amuñu beneen feneen fu leen mën a jaare li ngeen yokk furut ci bisub Sëñ Tuubaa bii kon nag rikk waaye gàcce la ci am murit ñu ne la màggalu Sëñ Tuubaa gi am xar la ci sas xar 150 euros minimum murit bu nekk mën nga ko képp ku fi toog lu sa addiya néew 150 euros jox ci bis Sëñ Tuubaa bi mënu doo ko ñàkk te ku ma defal loo man ma defal loo mënut ku ma defal loo mënut ma defal loo jomb lii ñu am nag jomb nañu kon nag Sëriñ Tuubaa bisam bii mooy bisub yoonu murit gépp kon na ci ñëpp jàpp ñoo ngi woon ak suñ mbokki taalibe bopp yi nga xam ne ñooy waa kër Alhaaji Malick Sy waa kër Cheikh Moustapha Sy mooy Moustapha Sy diina yi waa kër maam Ibrahima Khalifa Niass muy ñaseen yi xaadir yi bàyyiwun kenn ak Sénégal yi donte doo jullit sax ñoo ngi lay woo ci bisu mbégte bii ñu fas ko yéene amee fee ca Alfafar ñoo ngi ciy woo donga yépp kon lii moo waraloon jataay bi ñu teewoon fii ci kër Serigne Touba gii nekk Valence ci dëkk bu ñuy wax Espagne di woote bisub Seexul Xaddim bi nga xam ne amuñu lu dul moom kon ñoo ngi ciy woo jullit yépp rawatina taalibe yépp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.